لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. alhamdulilah rabbil alamin maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo daganal sëy xaraamal safaanam. maa ngi nuyu suñ doom sama mbokk ci lislaam sama mbokk ci lislaam sama mbokk ca gox bañ dëkk ci Sénégal sama mbokk ci jubluwaay muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu maa ngi koy ndokkeel ci bis bii nit ñaa ngi foog ne ñu jànkuwante nañ ay coono pour ñëw fii déedéet jànkuwante wu benn coono naka ni démb ñu nga mbiteen Abdou ci njàngam kaamil mu fa nekk ca gannaaw ngay jën bi ma laa ji mi téléphoné bis bi may njëkk a téléphoné dañu wasifa ba tëj wasifa rek ooma waaye bëgguma laa sonal boo yebal kenn sax toogal fi nga toog bu nga ñaanal ma yàlla borom dëkk ooma ana ko waxal alaaji ne ko danaa ñëw fekk yàlla joxut ma ngant ak yaram insha allahu taala danaa ko ñaanal yàlla ndax su ma ko ñaanalee yàlla sama bopp laay ñaanal danaa ñëw bu soobee yàlla coono amut ndegam jullit yee bàyyi ko ci xaswatu Badrin ñëw egsi wala ci Uhud yonent bi ne leen rajaana min al jihaad al asgari ila al jihaad al akbar saaba yi ne ko luy jihaad ju ndaw mu ne ji ñu bàyyeekoo ak ñu ne ko suñ deret suñ jaasi yaa ngi ñu takk deret am bakkan yu fa des loolu mooy jihaad ju ndaw leen boobu mooy jihaad ju ndaw ñu ne ko luy jihaad ju mag ji mu ne mooy xeex ak sa bakkan gis nga ki ma fekk muy wax ci jotaay bi ki ma fekk mu njëkk a jël jotaay bi di wax xam naa coo xam ne faqih la aalim la nit ku baax la li mu doon wax yëpp ñu ngi koy istishhaadee ci alquran ak ci sunna nabawiya xamee naa ci ne dëkk bii pays la ci pays yàlla yi ndax ki doon wax li muy wax yëpp waxut sama bàyyi ne la sama maam mu ne yàlla mu ne yonent bi mu ne la bis bii nag bis bu tedd la ci bisi yàlla yi ba yonent bu waxee sallallahu alayhi wa sallam yaa ma'shara shabaab man istataa minkum al-baa'ata falyatazawwaj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wijaa yéen mu xambaar yi ku mën a takk jabar takkal jabar yonent waxut ku mën a takkal jabar takkal jabar ku mën a am jabar la wax takkal jabar ku ko mënul mu ne deel woor ndax woor dafay dama bànneex yàlla sax nga wax ci alquran ne wala yasta'fifu alladina laa yajiduuna nikaahan xatta yugniyahum allahu min fadlihi yéen xale yu góor yi ku ci mënta am jabar takkal si seen biir sa gaño mu dëgër te nga bàyyi doomi jàmbur yi te nga dem liggéeyi ut ba am loo amee jabar nga soog a takk jabar duñ ko mat dañ koy mën te jullit mooy takk jabar yéen ku ne xam na ne caaxaan a gën a neex ci àdduna bi moo gën a yomb ba yonent bi di wax wa fi bid'i ahadikum sadaqa Seydina Omar ne ko ya rasulallah ayaati ahaduna ahlahu fa tuktabu lahu sadaqa wéet ak sa jabar def ak moom li la yàlla digal yonent mu ne yàlla dafa ciy bindal tiyaabo Seydina Omar ne yonent bi wéet ak sa jabar def ak moom li nga neex
dégg nga bi ci yàlla di bindee tuyaabo mu ne ko soo ko defoon ci jàmbur lu la yàlla di def mu ne ko nii mu ne gannaaw boo ko defoon ci jàmbur yàlla caw la ëllëg ci àllaaxira boo ko defee ci fi ko neex dana la ci bindee tuyaabo kon sëy am na barke te yi ma dégg ngeen di ko ragal fii loolu jeex na loolu du am insha allah loolu du jeex na du luy am xaaji baaba mii yéen a ngi nii toog ay kàngam lu yàlla wax at-tayyibaatu wa tayyibuuna aw kañ yàlla ko waxal boppam de nit ñu baax ñi góor ñi ci baax ñooy tase jigéen ñu baax ñi parce que am na nit ñi ñoo xam ne ñàkkuñ fulla bay jox seen doom koo xam ne wërsëg rek lañ ko koy joxee te amul jikko yu rafet ba yonent ne tunkaxul mar'atu li arba'in yonent ko wax de danañ takk ci biir jigéen ñi ngir ñeenti yëf li maaliha alal li xasabiha askan bu mu bokk naan la man la diw man la doomi diw ci yax sàngam la bokk wala diiniha ngir jikkoom wali yooyu yëpp bëri yonent bi ne la far bi zaati diini taribati daat man maa ngi lay digal man yonent bi ne takkal borom diini mën naa rafet mën naa bokk ci ñu baax mën naa am dara mën naa rafet mën naa bokk ci ñu baax mën naa am dara te kat yonent bi ne nañu addina bu fekkee am na bànneex mooy jigéen ju baax jabar ju baax jabar ju yiw mu ne soo ko xoolee kontaan kon jigéen ju ne war nay defar lu jëkkëram bu baax na koy solal yére yu set na setal yaramam nay wax ju nooy nay xeeñ lu neex ci sëy la bokk yonent bi wax na góor ñi sax ne leen tazayyanu li nisaikum kama tatazayyanu Ummu Salama li Mustafa li zawjiha dee leen yéen góor ñi dee leen sañseel seen jabar yi waaye waxtu ne ngay si mbokk sa kanam jabar loolu baaxul kon sëy baax na moo barke yàlla ko digalal boppam yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam tanaakaxu tanaasalu fa inni mubaahin bikumul umama yawmal qiyaamati takkante leen ndax ngeen bëri ndax damay puukareewu ci kanam yonent yi bis penc suma xeet ñoo gën a bëri seen xeet xam nga nag damay tiitaru ku ne xam na doom ji ñuy tiitaroo lu muy mel lu ne doom ju nekk day koy tiitaroo fa inni mubaahin la wax la yonent wax mubaahin bikumul umama yawmal qiyaama dama leen di tiitaroo bis penc ci kanam yonent yëpp ne sama xeet a ngi ne ñoo gën a bëri ñoo gën a baax ñoo gënoon a ragal yàlla ñoo gënoon a mën a topp yàlla ñoo gënoon di dimbalante ñoo gënoon a yiwee kon doom ju baax te doom ju baax ku takku jabar doo ko xam nga dégg naa la nga wax sa istishaad fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masnaa wa sulaasa wa rubaa nga ne yàlla teg na ci law in xiftum allaa ta'dilu fa waahida Baye Niass radiyallahu anhu mu ne képp ku tànn ne benn jabar laay am yëkkati nga sa loxo ne yàlla man mànduwuma ko am ci benn jabar ba pare bind ko signé ko yaa wax yaa yëkkati sa loxo ne ko yàlla ne yàlla maa ngi lay seddalu ne man mànduwuma te da ngeen a foog ne ñi ci am ci moom ñi ko ut ci la ñuy am luñ ci am mukk tubaab yooyu ñu bëgg a déggal ne jabar yu bëri baaxul demal léegi France góor ak góor ña ngay takkante daaw jéeg rek dem naa France gis ay góor ñoo xam ne célébré nañ seen mariage ba pare ci Champs-Élysées taxaw di def li di def ak jabaram ci digg mbedd mi ci digg ba cëg la kàmm amuñ diine amuñ jikko loolu la ñu bëgg a andil naan ñu ma leen jigéen ak jigéen ñi takkante dañuy takkante waaye
sama doom laa ànd ak mu ne ma papa bu leen xool boo leen xoolee ñu au police ma ne ko def lii kéemtaan la ñaari mbaam yu góor sax buñ toggoo sa kantumaa ñaari góor ñaari doomu aadama yàllaa ko fonkal boppam xam nga yaa ngi wax léegi rek nañ ko fonk doomu aadama yàllaa ko fonkal boppam wa laqad karramna bani aadama lu ci yàlla teg wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathiirin mimman xalaqnaa tafdiilan yàlla sañ na lu nekk su ko neexoon loolu lépp ko ci fekk daf ñuy bind daf ñu ay surgaam digal ñu ku bañ mu lakk sa ndigg waaye daf ne maa leen bind ba pare fonk leen Cheikh Ibrahima Niass mu ne doomu aadama yàlla ko fonk yàlla bu ñu ko ëmbee sax ndeyam daf koy enu fi ñu koy sosoo fi mu sosoo sax dañ koy enu yaayam ne ñuy def lépp doomam moog doomam may am bu di ko def bu juddoo doon liir ñu di ko laxas ko ci laykaay foo ko gis ñu ngi ci ay loxo su màggee waruwaay yaa ngi nii bu dee sax dañ koy enu wala koo jëbal borom mu ne ko yàlla bi yàlla ne fonk la ko ñun ñëpp xam nañ ne yàlla fonk la doomu aadama kon loolu mooy sëy te kat kaay dëgg la wax ngeen fi wujje waaye wujje daanaka du wujje ñaar ñu bokk wërsëg la ñaar ñu bokk nekk ci kër lañ ku nekk yàlla dina jox sa wërsëg xanaa xamoo ne jabar ni nga ko amee ci sa kër ya léeg-léeg yàlla jox ko lu mu la tàgguwut daf ko koy jox te doo ci mën dara Xadijatul Kubra radiyallahu anha moo bëggal boppam yonent yàlla Muhammad moo def ci boppam moo ci def alalam sànq jigéen ñi dañuy tëgg nga gis alaaji jóg nga dem ne bàyyi leen ma fàttaliku suñ sëriñ ñoo xoon Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne keroog feetu yonent yàlla Muhammad ak sayyidatuna Xadijatul Kubra ay jëbeeram di fecc di wër yonent bi di woy ba yàgg ñu taxaw ne ko mbaa lii aayu mu ne yàlla aaye na ko lu dul ci bis bii yonent wax ne asharu zawaaja bi du fuuf yëgle leen sëy ci tëgg ndënd man foogoo naa nag boo ñëwee dinaa fekk ay ndënd mi ngi fi da ngeen ko tëgg sunna la bàyyi kenn mënu koo aaye ñëwee waru koo ñëwee sax bu fekkee ci lislaam la nekk yonent da ko wax xam nga lu tax loolu yëpp yonent baa ngi ci dugg dindi tuumaay jigéen sallallahu alayhi wa sallam waaye kër diw mais nga xam ne ni mu wegoo ak ni mu fegoo ak ni mu bañee lu sew ndënd yi ñuy dégg fan la ñu ne këram la ñu ne lu xew ba ñu ku ñemee tëgg ndënd këram ñu ne dafay xaar jabar ju bees juy egsi wala dafa maye doomam mu war a dem ci kër ji këram ëllëg gis biir ku mu romb téye doom ñi may woo teg ci moom baat ñi may woo teg ci moom baat da nga xam ne kii yëg na loolu lañ dëkk bi ba ñëpp yëg ne may nañ ko jëkkër kon bu amee doom war naa am doom islam dafa fonk jigéen islam dafa fonk jigéen ba xam ngeen ne ci civilisation yu njëkk yi boo amoon soxla da ngay jaay sa jabar bu sa bàyyi dee bàyyi ay jabar doom yi ñooy dajaloo ku ne jël sa yaay morom jigéen amul xaq ci donnu baayam du donnu ndeyam du donnu jëkkëram jigéen amul xalaat jumtukaay la rek doo xam ne pour am doom la doom ju jigéen da ngay gas suul wa idal mawudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat boo amee sa doom ju jigéen ba mu mat njëgamaar da ngay wax ba ci àll bi nga gas ba mu xóot nga sànni ko ci kàmbu suul ko maasale ñib si ci kër gi ndax da nga naan bu màggee gàcce rek la may indi bu ko bàyyi ñes daan sëriñ bu ne yéefar a gàtt xel mbaa xamoo ne jigéen a la jur te boo màggee soxla jigéen kon kii nga jur nii nga ne danga koy rey ndax daf lay indil gàcce du ne gàcce ñëpp a koy indi am na ñoo xam ne bi ñu indi gàcce ndam la ñuy indi yoroon ci yëpp jigéen ñee leen jur yàlla bindut ko amul day yonent yàlla Isaa sax bàyyi la amul
Isa ibnu Maryam la ñuy wax sayyidatuna Maryam mooy yaayam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na yaay Moussa am na ko Haaruna am na ko Yuusuf am na ko Idris am na ko yaa yor lu yàlla bind rek am nga ndey moo tax yàlla wax ne di wax ak doom wa wassayna al insana bi walidayhi husnan yàlla bu ne rafetalal lu rafet ci yàlla kenn xamul du mel xamalathu ummuhu karhan wa wadaathu karhan wa hamluhu wa fisaaluhu 30 shahran yàlla mu ne maa dénk doom ne na rafetal jëm ci ñaari waajuram daal dafa tegg baay ñu teg loxo yaay ne sa yaay la ëmb ci coono waxtu wu nekk ngeen gis jigéen joo xam ne ci ëmb la ujjee borom wa wadaatu karhan waxtu wu ne ñu ne la daf doon am doom ci la ko nangam dalee ëmb feral yàlla mu ne fanweeri weer la fanweeri weer la wa hamluhu wa fisaaluhu 30 shahra xanaa gone yi nampale biberon léegi dañoo xamul li ci meewi ndey lan la jigéen ñu baax ñuy toog kenn ci ñoom xamul sax li biberon mbaalu muy jar seen doom yaa ngi ci kër gi di dundal def lu neex yàlla di dundal diine lislaam di jokk ak bokk nekk fa ci ndam waaye di jox sa doom meew moo xam ne xamul ci luñ ko jëlee tey bàyyee ko mbindaan ne mot nekk ci àll bi taxawaalu bu ñu la waxee ganaan damay liggéey góor ak jigéen a am fi nekk sa doom bu màggee lu mu la def ci lu bon yaa ko ji ndax yaroo ko miinul la xamut la te ulamaaw nafsi yi ñu ne jigéen fi muy bokkee doomam sax di ko nampal ci lay xamee xetu ndeyam ci lay xamee xetu ndeyam morso bu yaayam moom sax bu ko gisee bu ko fóonee rek xam ne lii sama bubba meel mu yëg tàngooru yaayam ni xolam bi dóoree mu di ko dégg li ñu doon xale mu koy dégg ni ween jegee xol sa doom nga di ko jox mu di ko nàmp bay sax bañ di la mat te yaayam di dóor dafa naan nii rek tàpp ndànk rek ci gannaaw bi mooy yow yaa ngi may matt bi dégg nga kooku mooy jëmmi yërmande jigéen jëmmi yërmande la jëmmi yërmande la te man waxuma loolu yàllaa ko wax ci alquran bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ki gën ci nit ñi mooy ki gën ci waa kër kon ki yées ci nit ñi mooy kan mooy ki yées ci waa kër daal di joxoon boppam ne maa gën ci sama waa kër man maa gën ci sama waa kër jigéen ñi bu dajee ci kër gi danañ wax waxi jigéen waaye jarta bu kenn tiit ci loolu bu kenn tiit ci loolu amoon na ci kër yonent bi gis nga in tatuuba ila allahi faqad sagat qulubukuma wa in tadahara alayhi fa inna allaha wa jibrilu wa salihul muminina wal malaikatu ba'da dhalika zahiru ñaari jigéen képp a taxoon yàlla samp xare bu rëy boobu ci kër yonent bi bu ko bàyyi daan jàngale mu ne sama bàyyi daf daan wax ne képp ku xeeb ngërëm jigéen xeeb nga lu yàlla réyal ay jigéen nga rek jigéen ay ilaha illallah ak a bëri mbir te kat dara yonentu moo wax ak waa këram baax ci waa këram baa xam ngeen ne yonentu bi daf daan jàppale Aïcha mooy dagg yàpp mu di ko ëffal taal muy togg reer kenn ko ci ñun sa jabar waxoon léegi nga ne dañ maa yeb daf maa xeeb wala nangam ak nangam sama borom ko sant wala ay mbokk ma ko nii yonent daggal na téel na Aïchatu muy dagg yàpp mu ëffal ko taal kan moo yonent yàlla Muhammad ku dul moom rek mu ne man rek la yàlla bind ngir jëmmam ji li ci ne siit yàlla daf ko bind ngir man ana min allahi wal muminuuna minni yonent yàlla Muhammad loolu la wax man ci yàlla laa bàyyeekoo jullit ñëpp ci man lañ bàyyeekoo te dafa baaxoon ci waa këram
benn saxaabi ñëw na ne ko takk naa jabar mu ne ko laqad ahrazta nisfa jiidika fattaqillaha fi nisfi saani sa genn wàllu diine ñëw na dootoo mooy yàlla genn wàll gi ci des nag nañ ci ragal yàlla waaye nag gis nga maa ngi lay bégal bul tiit da bi doon wax léegi faqih xam naa ko man xam naa fuqaha bi neexuñ deret te dañ lay xupp ba nga xam ne dootoo ñeme xoolal ndey Aïchatu xam nga yonentu ne moom laa gën a bëgg bàyyam laa gënoon a bëgg ci góor ñi moom la gënoon a bëgg ci waa këram yonent bu amaan nu muy séddale ci këram daf koy def juróom-ñaari sàmm allahumma hada qasami fi ma amliku fala tuaxidni fi ma tamliku wa ma la amliku yow yàlla li ma moom ak nii sama jabar yi ku ne am na sama boppam benn ëpp sa morom maa ngi lay ñaan nag ngir yàlla bu ma jàppee li nga xam ne ñëw ci sama loxo waaye ci sa loxo la nekk fuqa borom xam-xam yëpp firee ko ne mooy maylu qalbihi ila Aïcha bëgg gi mu bëggoon ndey Aïchatu la bëggoon a wax yàlla ne ko loolu man du ma nekkul ci sama loxo ca coobare la yow waaye man nekkul ci sama loxo kenn ci jabaram yi soxnaam yi suñ ndey yi kenn jox na hadiya moomee lim sañoon ci yonent bi jox na ko hadiya Aïchatu yonent dafa xëy rek Sawdatu la yonent dafa xëy rek ne ko jéggal naa la mu ne ko lu ma la def mu ne ko dara mu ne ko lu tax nga di ma tooñ te yàlla def laa indi ngir jeexal tooñ ci àddina lu tax nga di ma jéggal nga di ma yeewi pourquoi ah yonent bi ko delloo si naa la mu ne ko am naa charte mu ne ko loo charte mu ne ko yaa wax ne jigéen su fekkee ay góor denc nañ ko bu bis dencee bu fekkee yàlla boole na ko ci waa aljanna mooy seet ji góor ñooñu ko ci gënal mu ne kii laa bëgg a nekkat aljanna man yow laa bëgg a nekkat ëllëg ca aljanna doon sa jabar dama bëgg nga bàyyi ma ci biir kër gi maag sa waa kër ba ma dee fii ñu suuli ma nga taxawee ma ñu suul ma su may dekk ci ëllëg ci péncum yàlla ma yow laa bëgg a ànd ak nga doon sama jëkkër yonent bi ne ko may naa la ko mu ne ko ñaari fan yi ma amoon ci yow jox naa ko Aïcha ko hadiya sama wujju sañ naa ko du maa ko moom yonent ne ko yaa ko moom ñaari fan yi nga amoon ci man mu ne ko jox naa ko diw Aïcha mu sama hadiya xam nga moom boobu wujjee amu fa te pourtant kenn toog na ci ñoom rek la yonent bi pourtant diw tudd kenn ci soxna yi ne ko diw ku ko gën ci kër gi amut kii wax kat soxna la soxnaa yonent bi ku ko gën amut ku ko dàqal naafila guddi amut ku ko gën a baax ci ñam amut ku ko ëpp xam-xam amut law laa qisaru qaamatiha su taxutoon ak lim gàtt tuuti kon mooy gën a jong ma sax ci kër gi yonent ne ko wax nga ko baat boo xam ne ko laaxoon géej mu far luy sa yoon ci gàttal ak guddam law laa qisaru qaamatiha rek la wax xam nga kooku saagawul waxul du bon kon jigéen a ngi nii lislaam terale na ko lu nekk waaye nag aaye na ko lu nekk it nag baa xam nga ne jigéen bu génnee ci këram juróomi meetar borom xam-xamee ko wax man waxuma ko te ci lu dul ndigalal jëkkëram fuqahaa yi ñu ne su dëppoon ñu ne ko sa jëkkër dee na amul xàq ci tëj ji ndax dem na ci lu dul ndigal dund war a ci moom bu ñëwee fekk jëkkëram génn àddina du tëj ji jigéen tëj ji ne jigéen laaj na miraasam gannaaw bu jëkkëram dee ba am at ak genn wàll ci jamono Seydina Ousmane jëkkër jee dee rek fase nañ ko ba mu am at ak genn wàll mu ñëw ci mbooloo mi fi dajaloo di séddale miraas bi ñu ne ko loo fi def mën a jël si sama wàll xanaa sugum bi ah yow kii kay ñu tàggoo nag yow mu ne at ak genn wàll ñu ne ko kon loo fi wut nga ne ah mu ne yàlla wax ci alquran ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in jigéen bu ñu ko fasee dana am ñetti póot soo ko sañ a ut ci jëkkër waaw ñu ne ko waaw loolu dëgg la mu ne man damaa am doom bi ñu may fasee liir laa am te bootaale wu ma maa ngi nampal musuma gis régal benn yoon
te feeralaguma ñaari weer lay nampal ndax yàlla nee na ku bëgg a matal nampalal ñaari at lay nampal gisaguma pot te yàlla ne ñetti pot la Sidna Ousmane moo doon xalifa yonent bi mu ne am na xaq ci doon jëkkëram yàlla terale na jigéen nu nekk waaye mag ñi ñu ne ñu ngi sant yàlla bi jigéeni Sénégal xamuñ teraanga yi leen yàlla defal su ko xamoon fukki góor yoo compte juróom-ñaar yi sax amuñ xaq ci am jabar ndax jigéen bi cher la te lu tedd la góor yu baax ñi nag soog a ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iyaakum wa xadra ad-diman qaalu ya rasulallahi wa ma xadra ad-diman qaala al-mar'atu al-jamila fi manbati suu moo tax ni ku leen gàncaxu sën yaakaar naa fi ma koy waxee nii ñun ñuy jógee ceeg Saalum xanaa xam nañ gàncax ak sën benn taw ñaari taw rek nga gis ko muy tëf tëfi ba génnee pooso waaye pepp du ci am de ba yonent bi saxaaba yi nekkoon luy gàncaxu sën mu ne mooy jigéen ju rafet ne xew léegi def ci sa bopp loo xam ne kenn xamul lan la poosé ay xeef teg ci ay we balaañ saw ba bàyyi jëlee juróom na nga ko romb du la xam boo ko gisee ci mbedd boo koy xool doo xëf boo ko gisee ba teggee ci kawam yonent ne moytu puubu ci kër gu bon la bàyyeekoo parce que ku baax doo nangu sa doom génn di weer boppam ci mbedd mi nit ku baax yonent mu ne day yuus baaxul day yuus mooy ku ñuy mooy yàlla ci sa kanam nga te doo wax dara sa doom di génn heure bu ko neex di ñib si heure bu ko neex bu demee ba mu neex ku léeg-léeg bu indi la saako ceeb wala mu jox la benn 20 000 francs nga naan moom de góor baax na waaye jigéen it baax na de fu mu ko jëlee amul jëkkër fu mu ko jëlee te yéen a ngi jàng yi ñëpp yaa Maryamu annaa laki haadha yonent yàlla sa kay Maryam yaayu Isa ñëw rek gis ko mu ngi amee ay raisin di lekk dégg nga mu ne ko foo jëlee bi sa doom war na boo gisee ci moom piis bu bees nga ne ko foo ko jëlee daal yu bees foo ko jëlee léttu yu bees ku la jox li nga léttoo kay añ suur naa foo lekkee waaye dem rek indi la ñaari junne wala ñeenti junne rek nga naan jigéen baax na góor baax na déedéet kon yàlla teral na jigéen waaye yàlla teral na góor gi ko amee itam xam nga yàlla yonent bi wax na ne jigéen ida sallat almar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha aw xafidat nafsaha wa ataat amra zawjiha yàlla daf koy tànnaloo ne ko buntu aljanna juróom-ñett la mu ne jigéen su ooree weeram waree jigéen yu bari bu weer koor tey seen yoon nekkul dañuy lekk mel ni nekkul ci weeru sedd ku ne war naa digle nga teg ci baat ba mu des yàlla yàlla ne la oor leen yaa yónnee dina amul kutiba alaykumu siyaamu nga ne maa bañ te dara jotu ko te yonent mu ne ku dagg benn bis ci weeru koor ci lu dul ngant ak feebar soo ooroon li la dese ci dund yëpp fayoo bis boobu benn waaye dagg na koor benn bis ci koor amee seet bu bees rek te loolu óoru wéeteeg moom ci bëccëg dégg nga kaf gaa fokkante ba jàll ba àgg fu leen neexut mu ñëw wax ko yonent bi ne ko da nga or juróom benn fukki fan yu tegaloo ñu or mottali weer wi mu mottali mu ne ko da nga or ñaari weer yu tegaloo mu or weer wu njëkk wi or weer wu ñaari weer yu am ñaar fukki fan ak juróom-ñaar feebar dal ko mu dagg ñëwaat ci yonent bi ne ko wenn weer wi ci desoon ne ñetti fan ci desoon waaye damaa feebar dagg naan garab mu ne ko da nga oraat juróom benn fukki fan mu defaat ko bay waaj a jeexalaat feebaraat ñoo wax ko yonent bi mu ne ko yàlla ñaari weer la wax ci ñetteeli ñaari weer yooyu mu koy wax waa ji dee ci yonent bi dee na te yóbbu na bori koor yóbbu na xàq yàlla moo tax yonent bi ne jigéen su ooree weeram
sàmm waxtoom juróom waxtu boppam waxtu alali jëkkëram gannaawam bunti aljanna juróom-ñett la yàlla dafa naan ko tànnal bu la neex ci ngay duggee aljanna góor ñi nag amuñ loolu góor ñi ñoom da ngay liggéey ba àgg rek yàlla def yàlla moom ci boppam mooy seen muy def ak yow waaye jigéen moom dañ naan ko fii ci àddina tànnal bunti aljanna juróom-ñett la tànnal bu la neex ci ngay duggee kon jigéen islam tuutal waxut ne nañ ko jaay waxut ne du doon jëkkëram dafay doon jëkkëram dafay doon baayam dafay doon ndeyam dafay doon doomam bakkan bi gën a rëy ci àddina bu reyee jigéen te tey ko dañ koy rey jigéen juy sëy sax ko xas loo dem aljana alladina yarmuna almuhsanat alghafilat almuminat lu yàlla wax lu'inu fi dunya wal axirati wa lahum adabun azim jigéen ñi sëy xam nga gis jigéen joo xam ne dafa tëxet dañ naan la kii sax dafa mel ni nekkut yoonam nekkul ci dara am na ñoo xam ne buñ soxlaa jigéen ci lu naqari yàlla mu bañ dañ cay teg ay tuuma moo na man la ko bañal de waaye xam naa diw nangam ak nangam ak nangam yàlla nee na ñooñu dinaa leen rëbb ci àddina te dinaa leen sori sama yërmande ëllëg ci àllaaxira dinaa leen dugal ci mbugal mu rëy kuy xas jigéen juy sëy jëkkër nag yonent bi ne su fekkoon ne danaa digal kenn mu sujjóotal kenn mën a jëkkër mën a jigéen na sujjóotal jëkkëram su fekkee am na kenn ku yelloo ñu du sujjóotal la kon danaa wax jigéen mu sujjóotal jëkkër ku sa jëkkër soxla ci lal sa néeg nga bañ malaaka yaa ngi ci kaw ak yu suuf yëpp ñu ngi lay rëbb li xew yaag sa jëkkër su fekkee moom nga def waxtaan ci grand place jigéen ñi yonent bi mu ne yaa ngi mel ni mbaam bu dee ba am ñetti fan noonu ngay mel ci yàlla ak ci malaaka yi toppal sa jëkkër feeg digalul la lu naqari yàlla topp ko utal bànneexam feeg bànneex boobu ngay ut ci moom utee nag li yàlla bëgg ñun ci Sénégal dañ naan la jigéen bi amee ngërmaande jëkkëram rek bu dee dem aljana du dëgg de du dëgg de utal sa ngërmaande jëkkër waaye utal ngërmaande yàlla bisa ngi ñëw boo xam ne yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi bisa ngi ñëw boo xam ne ku ne naka daw ku ne daaw jëkkër dafay daw jabaram baay di daw doom di daw baay nit di daw ku nekk ci àddina bis boobu yàlla mu ne ku nekk sa bopp doy na la moo tax mu ne jigéen su ko jëkkëram soxlaa mu gàntal ko te amul ngant malaaka yi dañ ko yërëm waaye nag yonent am na lu ca teg rek nee na itam bu leen mel ni bàyyi ma bu góor ni mi demee ci bàyyi ma bu jigéen ku ci ñëw ci jabaram ci yéen ñii ne ko yëgal ne ko maa ngi ñëw ci yow laal ko ci yaramam foo xam ne dana ko óor ne kii ki ma fi laal kenn rek la war a doon te moo ko sañ boo ko fekkee mu ne am yee ko ndànk mun naa am nga yee ko sax mu ne la bi nga génnee dama am naqar sa gannaaw dañ maa tàggi diw wala dañ maa wax ne diw dafa feebar nga jox ko ngant te fuqahaa yi ne nañ ku teg sa jabar sa jabar teg loxo nga teggi ko ci lalam bu subaa bala laa jox ndékki dina laaj ne la sama loxo bi ma la teg bi nga teggi ko lan la lu xew wala ma laa jox ndékki ngeen xam ne lislaam fonk na jigéen boobu jëkkër nag yii jëkkër ko amel jabar yaa koy takk yaa koy can yaa koy wottu yaa koy dëkkale yaa koy jox mu lekk bu feebaree yaa koy faj mbaa xam ngeen ne yéen jigéen ñi toog ci lislaam jigéen du dundal jëkkëram dégg ngeen li nu ma wax maa ngi wax ak mag jigéen ñi jigéen du dundal jëkkëram ci lislaam
su ma doon liggéey di am ñaar fukki junne sama jabar di liggéey di fayeeku million ci weer si togg añ ba almet jeex bu si génnee juróomi dërëm bi almet su ñëwee bala maa taajal añ nga ne dama kër gi bàyyi woo fi almet jënd naa ko su la ko may soo ko fayut yàgg yàlla koy diggaale ndax yaa ko war a dundal yaa ko war a odd kenn neexalu la ci bu feebaree yaa koy faj kenn du la ci neexal te leen tu ne ki yées ci nit ñi mooy ki pes ab lex bu di jot muy rasaatu lex boobu di ko raay moom du ko wax loolu yëpp nag yàlla teggil nañu ko ñun ci jigéen ci jullit ñi ci góor ñu baax Alaaji Baaba mii tey ñuy fekkeel si ñun ñëpp xam nañ cosaanam fi mu bàyyee ko te yàlla nee na zurriyatul ba'duha min ba'din bàyyi yes bu ne nit ñu baax ñu ñoo jur nit ñu baax ñu sëriñ si ñëpp sëriñ si wala yi ñoo jur wala yi buur yi ñoo jur buur yi lu dul aji gaar ki aji gaar jaarut ci kawam moo tax ñëpp ñaari jabar yi mu amagum fu mu tàllal loxoom rek ñu may ko bañ ko mayee aawoo mu nekk ci kër goroom ñetti at te amul ñaari dërëm ak morom ka xool na ci moom gis na kii xadis yonent bi di na sembaanam ci kawam idaa jaakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuuhu yonent mu ne su nit ñëwee ngeen gërëm jikkoom ak diineem su tàllalee loxo ñaan jabar may leen ko su ngeen ko deful fitna dana bëri ci àddina saay-saay si ñu indi xaalis ñëw xool mel na ko wan na ko nga naan sa jabar nga naan sa doom kii jëkkër ji ñuy xëccoo la gis nga alal jooju bu ko yóbboo ba ci kër gi du ko ci teral daf ko ci xas ba xasaale leen ci yéen ndeyam ak baayam dana ko ci toroxal dana ko ci mbugal dana ko ci def lu ne daf ko fay teg ni meuble bu mu jënd def ko ci bibliothèque am bu xëyee xool ko dem yoonam borom diine ju rafet nag borom diine nag ak jikko ju rafet kooku boo ko mayee sa doom bu amee dana ko teral bu ko tooñee mu jéggal ko te loolu la yonent bëgg ci jigéen nga ne allah allah fi nisaa feebaram bi mu génnee àddina mu ne maa ngi leen di jigéen ñi seeni mbokk lañ ñooy seeni genn wàll da ngay ne tàllal seen loxo ci kulle rek yàlla rek seeni waajur teg seen loxo ci seeni loxo bàyyi leen seen doom ngeen yóbbu ku ci yàlla dénk kenn ci ñoom ci yow na nga ko teral sa kem kattan loo mën na nga ko teral waaye bu ko toroxal mukk kii nag doom ju baax la waxuma ko ngir leneen mbokkam yaa ngi nii toog ñun ñu jugee Kaolack ñu def 200 ñun ñoo def lan 180 lan 150 130 mooy Thiès Kaolack ak 23 muy 153 kilomètres suñ ñibbee muy 300 et quelques waaye ñu jugee kër yoro ñoom def nañ 200 te am na ci ñu amee ngant te am na ñu jugee fu gën a sori nit ku baax jar na loolu ci nga nit ku baax jar na loolu te julit yonent mu ne xàqam ci moromam julitam bu la ooyee na nga ko uyu damay am jabar ñëwul fekkee bu feebaree na nga ko seeti bu génnee àddina na nga bokk ci ñu koy dal yóbbul ci jébbal boromam julit bu ne am na xàq ci moromam ci loolu soo ko defut bàyyi nga sa xàq ci morom moo tax boobu ñu ko yëgalut ni kon sañ naa dégg toog ba gis Pape Diouf ne ko foo demoon mu ne ma damaa demoon ceetu Alaaji Baaba dégg nga ca nangam ak nangam ak nangam ak maa ngi leen numéro téléphone am ma téléphoné ko ne ko dégg naa da nga doon jël jabar maa ngi ñaan yàlla na fi yàlla taaj jabar ji yàlla na fa ngir ci kër gi yàlla ko yàlla def muy jabar ji nga xam ne jabar lislaam lay doon yàlla ko fa yàlla may ay doom yu góor ak yu jigéen yaa rabbi yàlla doomi lislaam yoo xam ne gox bii ñu dëkk dinañ ci tiitaru Sénégal bi yëpp dinañ ci tiitaru yàlla may leen xam-xam may leen diine def leen ñu ay nit ñu yiw boole leen ci mag ñi nga xam ne fu réew mi soxlaa ñu taxaw fu ñu fekkee ku jaaxle ñu dimbale la fu ñu fekk ku sonn ñu xettali la yàlla may loolu seen njaboot loolu rek la ñuy defee sëy waaye nag yi ci des yëpp amul daanaka jaru ko olof yi nag ñu ne kuy sëy lu jaadu doom ju jaadu ngay am olof a ko wax de koo xam ne da ngay sëyee lu jaadu doom ju jaadu rek ngay am su ma jëkkër ma ne maag moom la su mënul rek àddina dinañ ko dégg maa xam nga ne yonent toog nañ ñetti fan ci këram doom bu sedd guy a nekk këram
bu ñëwee diw doom bu sedd nekk këram mooy taaluñ fa dara te ci weeru koor la or na ba weer mu ñëw ba ngoon mu ñëw na Aysatu am nañ lu nit dogeen ci kër gi mu ne ko déedéet si ñaareel ba mu ñëw na ko am na lu nit dogee mu ne ko moo ñun fu ñu jëlee lu ñuy dogee fii ñun lu ñu am yaa ko fi war a indi te indiwoo fi dara te duñ ko uti kon fu ñu koy jëlee bi su ñetteel ba la ndey Aysatu yónni benn feroom benn xalem ne ko demal ma ca Ousmane nga ne ko tey mooy ñetti fan yonente ngi or amul lu mu lekk mu ne yal na yàlla rëbb àddina ñun ñu ngi lekk di suur yonent bi am ñetti fan këram taaluñ fa cin yal na yàlla rëbb àddina téeméeri gëléem bu ne nañ ci def xar muñ michu téeméeri gëléem dañ chargé mburu téeméeri gëléem lu nekk mu ne téeméeri bi su ñetteel bi yonent ba jógee ci jumaa ji ñëw nuyoo ne ndax luñ dogee am na fi Ndey Aysatu ne ko kër gi dara jeexu fi tey mu ndog mu ne ko ku fi indi teraanga ji mu ne ko maa sàcc ndigal de santoo ma ko waaye maa yëgal Ousmane ibnu Affan ne ko li kër gi mel yonentu di liggéey toog di ñaanal Seydina Ousmane bañ noddu suma laa darra Ousmane maa faala baadal yow kii dara dootu ko gaañ dara ci àddina lu koy lor ëllëg ci àllaaxira amatut ngeen ñëpp yéen a toog fii ne kii jaamam yàlla buy dimbalante la ci yàlla Cheikh Ibrahima Niass sëriñam mu ne ku dul nuyu ku dul koo xam amoo aajo ku dul teral ku dul sa mbokk sa teraanga des na ku dul dimbale ku dul koo xam itam ba tey dangaa bëgg ko la tàgg rek waaye nit ku baax dana defal kum xam ak kum xamut xamut fii du cosaanawul fii dëkkut fi te pourtant ku ju rafet képp moo tax mu mën a nekk ak yéen am na noo xam ne bu ko fi meloon du fi ñemee oote xew duñ ko fi may jabar waaye yàlla dimbali na ko ba bi mu génnee kër bàyyi mi fàtte booy kan am solo la nit bu fàtte boppam Baye Niass mu ne ku ne mën ngaa nax sa bopp doomu aadama mën naa nax boppam doomu aadama kenn rek la mënta nax ñaar la mënta nax yàlla ak boppam lu fi nit ñi wax ci yéen itam su fekkee meloo ko yàgg a xam sa bopp yàlla moom dara réeru ko nit ñi rek bu la neexee nga bële feneen waaw waaye nit ñi waaye yàlla moom kenn mënu koo nax te jëf ju baax moo am solo mu araab yi dañuy léebu ñu ne ay nit dee nañ maata qawmun wa ma maatat makaarimuhum wa aasha aqwaamun wa hum fi naasi amwaatu ay nit ñi am nañ nit ñu dee waaye seen jëf yu rafet yaa ngi fi ba léegi nit ñi di ko nettali yow soxna see léegi tudd na fi ay nit ñu baax nuñ mel nit ñi gëdd leewoon seen poos yi jox ko ñooñu ay nit ñu baax la ñoom mooy li ngeen wax ci kii am na nit ñoo xam ne ñu ngi dund fii ci àddina waaye dee nañ bu yàgg nit ñi faale wuñ leen te da ngay dimbale nit dafay dimbale mbokkam te axuuka man waasaaka bi nasabin laa man waasaaka bi nasabin nekk fii rek naan maay jiw bokk nangam déedéet da nga koy dimbale ngay dimbale bu amee soxla nga taxaw ci boo ko mënee faj nga faj ko boo ko mënta faj nga ànd ak moom ci lu du faj soxla si wala nga ebal ko sax ci koo xam ne mën naa faj soxlaam xam nga baaxe joxe baax na ñu ne as-saxaa'u wala al-karamu tabe garab gu sax aljanna la noonu la ko boroom xam-xam yi waxee ay bànqaasam laamaarlu nañ ba génn ci àddina ku ci laal dara loo am rek joxe ko ñu ne na itam garab gu sax ci safara la ay bànqaasam génn ci àddina boo ci laalee dara léeg-léeg nga gis ni koo xam ne bu ñëwoon këram ñu ko tàjjalee añ bu muuru ba dem sax mu oo jabaram ne ko foo jëlee lii man lii du ngeen bàyyi yàq nangam ceeb bi ma fekk mu des fii lu tax ngeen di toog luy des nangam xam nga loolu musiba la
kii dëkk ba mu dëkk ñu ko jur bu ñu leen tàggalee lekk dañ cay jam seen baaraam bu laalee taatu këll ba wala taatu bool ba ñu ne ki ko togg yëkkati toggoo dara kuy togg da ngay togg loo xam ne ñi ko tiim danañ ko lekk ba mu des ñu génnee ko noonu la jullit di mel moo tax bi mu ñu ne am na xew ah ma ne leen ngant jeex na da ngeen dem maamul mii sama doom sax na ma sëriñ bi doo ñu jox oto ñu dem rek ma ne ko déedéet waaw mu nga ma ne ko du ma la jox oto ngeen dem bu boobaa man maa leen jox oto waaye bu leen yóbbu mën na maa yóbbu xanaa toog ci oto rek ba àgg loolu kay mën naa ko soo màggatee it mën naa ko dañeen dem ñun ñëpp man ak yéen ay ànd suñu demee ñu ndokkeel ko ñaanal ko fa yàlla ne ko yàlla gan gii nga am mu wàcc ci kër gi yàlla lay gan ak jàmm yàlla ko fi yàlla taaj yàlla fi mbàndam nax yaa rabbi ya allah jabar ju baax wërsëg la yàlla ko yàlla baaxal yaa rabbi ya allah li ko bëgg a defal lépp yàlla la ko yàlla jox ba la koo laaj loo bëgg yàlla la ko bëgg leen lépp loo ko aaye te naqariwul yàlla yàlla ko def loo ko digal rek yàlla ko def loo ko aaye yàlla ko bàyyi boo leen wanee gannaaw yàlla nañ la wattu sa gannaaw yàlla buñ dugal seen néeg ku la neexut yàlla buñ la jox seen ñamit ku la neexut teel na leen yàlla may doom yu barke yaa rabbi ya allah ñun ñëpp ñu ngi koy ñaan Baye Mbaye yaa ma wax ne ma as mii mu ne yow la wala alaaj baab yaa wax ne as mii nañ ko ñaanal yàlla may ko oto bu ngeen wax yu bëri bàyyi maa lee ko wax boo ko wax mu nga bu ngeen wax lu bëri ngeen oto bëriwul di oto bëriwul oto bëriwul alaaj Cheikhu Ndiaye yàlla ko yàlla yërëm ak bàyyam man ñes si ñe seen wàllo ñoo ma nettali ne ma maamam ji jur baayam Cheikh El Hadj Mouhamad Zeynab taaliba yi yëkkati na ne ko dama lay jëndal oto ca Foundiougne mu ne ko eres naa di dugg oto te sëriñ bi amagul oto waaye ba sëriñ bi am oto man mii di wax ak yow oto bii ma indi nii xam nga lu mu jar dañee lañ ma oo rek maa ngi xalaat ma ne imam Cheikh Diagne Cissé day dem Maroc seeti yaramam te oto bu laa daan demee ci xew yi waaye nu may def nag te ñu may téléphoné sëriñ bi boo ñëwee suñu xew yi de dinañ kontaan sëriñ bi boo ñëwee de dinañ bëgg bi si àjju ma jógee ci jumaa bi gannaaw wasifa ju liggéey ñoo toog sama kër ñaari xale ñëw Bakary ak Mouhamad Niass ñëw nuyu ma di leen toog ñu ne ma Mambas am nga gan am nga seet maa leen man lu may defee jabar ba ngeen naan ma am nga seet bu génnee caabi oto na ma am sa dooma la ko jox xaw ma ko ñaanu ma ko yëgul ne sax maa ngi soxla pour dem fenn yow loolu dana ñëw ci yow ci lu gën a yomb loolu incha allah bi idnillahi taala del def rek lépp lu jaamu yàlla yi dajee nga ne danga ko fekkee ci lu baax te boo demee wax fa lu baax def fa lu baax bi idnillahi taala su fekkee am avion xew na ci réew mi da nga am avion incha allahu taala su yàllaa yi baaba mii bii maag Mouhamad Quraysh ñoo toog ci ba kër di waxtaan ba 4h30 ñu noddu mu ne woon loolu lan la ma ne ko noddu ñemewu ma koo wax ne moom itam xam naa ci lim indu maa ngi indoon mi téele Abdou am na fu mu indu ñoo ko wax ne ko yow mii yaay ci télé te danaa dem su ma ko waxoon nag moom may ànd waxuma ko waxuma ko si daaraam su ma leen ko waxoon ñoom ñaar ñooy ànd bokk oto ñëw waaye damaa noppi rek wax ko noppi bi mu génnee sama kër damaa dugg ci douche bi rek sangu daal di eesal sama njàpp toog ne nelaw xajut fi ku fi nelaw da nga biddanti te da nga tardé bañ julli suba ma laasim
maamu taxaw ci buntu bi dama pare nga ma ne ko man pare naa bu yàgg nañ dem. tànk yi tànki mbokk la tànki jàmm la tànki jullit la ñu di ko dox ngir jullit ngir mbokk moo xam ne jar na ko. ci nga kuy gis lu xew rek nga ne jaru ko ne ko jar dana la fi romb te doo ko fekk doo ci jot. dañuy jóg ngir nit ñu baax ñi bu dul dara sax jóg ngir nit ku baax yaa ngi yokk lislaam yaa ngi wane ne te lislaam lislaam la ko sant yaa ngi wan nit ñi ne lislaam diine ju baax la te diine ju baax la. moo tax kii tey fu mu mën a ne ci àddina man bu xewlee danaa jóg fekkee la ji ko te xew yi da nga yàlla amul ci bu gën a neex di am seet yaakaar naa dara gënu koo neex yàlla njël li bëri daara bi yàlla jeeg yi yàlla nañ bëggante danañ bëggante sax incha allah gaawal lu gaaw nag olof yi ñu ne takam war nañ koy nef gaawal buural kay dana am kay na ko gaaw buural waaye ñun bàyyi ñoo koy wax yiwu bëri rek la da ngeen ci am ay tooma am ci lu ne yaa rabbi ya allah yàlla ko yàlla def ñu ngi gërëm ñëpp maa ngi gërëm waa gox bi kii daggit na ci ñun mu ñëw fii borom dëkk doomoo ko soxna si borom dëkk bàyyoo ko yaayu borom dëkk def ko doom ku ne ci dëkk ba ñu la yaay borom dëkk ba ñàkkoo fulla ñàkkoo fayda njaboot bu am ni dëkk ku ñëw yaa ko boot dëgg yàlla ku ne xam na ne kilifa nga ku ne deful kilifa yi xam nañ ne kilifa nga nit ku baax nga fii ci Sénégal jullit nga dimbalekat ni ci yàlla bi mu ñëwee fii dëkk bi ñu fiy ñëw bëri nañ de du moom rek a fi ñëw ñi fiy ñëw bëri nañ trop waaye du ne ñëpp borom dëkk dana leen ñeme nag ba di leen dugal këram déedéet jullit dañ koy ñeme yonent mu ne al muslimu ilfun ma'luuf jullit dafay ñeme dañ koy ñeme jullit dañ koy miin dafay miine kër baayam la bàyyee ko fële te kër yoro ko jox bi mu egsee fii da ngeen a gëm ne da ngeen seen bopp sax ñi ko xamul sax ñoo gëm ne fii la juddoo fii la dëkk loolu jikko rek ko man te ju rafet ji la xaalis mënu ko leneen mënu ko musu fee saaga mag musu fee xas mag mut fee ñàkkee teggin kenn ku ñu war a dimbali taxaw ci kanamam mu ne la maa bañ loolu jikko la joo xam ne fu ko nit mën a nekkee ni ko yàlla bëggee noonu la ko nit ñi di bëggee te yàlla bu ne bëgg jaamam ba ne asamaani kaw jibril inaal ma ci kaw asamaani kaw ne bëgg naa diw nañ ko bëgg waa kaw mu ne leen ina leen ci asamaan si ci tege ba ci asamaan su mujj mu ne ina leen ci suuf ne bëgg naa diw yéen ñëpp bëgg leen ko lu caaxaan jarul weex ne jarul def dara jëf rek la kon xaaj baaba yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla guddal sa fan yal na la yàlla musal yal na la yàlla wattu sa njaboot yal na la yàlla aar yal na yàlla di sa ndimbal ci lépp loo bëgg fi nga dox jëm yal na nga fa àgg ci jàmm yaa rabbi ya allah am na ku sàkkul ñaan ci mu ne alaaji nan mi la jox barab bii ki la jox barab bii Modou Faat Ndiaye Ngok alxaaji Modou Anta Ndiaye
def na lu baax ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy sant ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla faylanteeg moom yaa rabbi yàlla def na teraanga fii ci àdduna te yàlla nee na hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan jëf ju baax rek koy fay yal na ko yàlla fay ba mu yëg ne defal na yàlla dara suuf sii tey am na ñoo xam ne bi ko moomoon boo leen ko laajee laaj la million yu bëri jëriñu dara nag nit ki daf fii des nga des feeg moom million yi jeex te suuf sii alal yàlla la kenn moomu ko mën ngaa eewonoog sa mbokkam jaam yàlla bàyyee ko suuf si ba ko yàlla di dénd kenn fekkewut ko te ñu yëpp danañ dee ba ko fa kon ku nekk ci sa loxo nga xajal ci sa mbokkam jullit rek Abdullah ibn Zubayr dafa am benn jardin ci Medina mu ne surgaay Muawiya moo doon gouverneur ca Cham mu ne surgaam yi bu ñuy dem ca tool Muawiya dañuy jaar ci digg toolam bi mu bind Abdullah ibn Zubayr ibn Awaama ko jur Asmaa bintu Abi Bakr mooy yaayam mu bind Muawiya leetar boo xam ne leetar bu ñagas la ne ko yeb na akilatil akbaat Hind mooy ba yaayam Hind moo xaroon biiru Hamzatu génnee resam bi di ko yëy naan yonent bi sa resu bàyyi waa ngi nii maa ngi koy yëy xam nga aadaay arab la arab kuñ mene buñ la reyee dañuy tànk sa deret naan koo defoon fii ci Sénégal nit ñi daw la waaye loolu jikkooy arab la yeb na akilatil akbaat la ko wax ne ko sa jaam yaa ngi jaar suma diggu tool bi wax ko wax yu ñaaw Muawiya jot leetar bi doon na la am na doole xilaafa Amawiya taxaw mu oo doomam Yasiid jox ko leetar bi mu jàng mu ne ko loo wax mu ne ko daleel fii di rangale ay soldaar bañ àgg Medina mu dagg boppam bi kenn di ko paas mu ram ko ba mu fekk la fii nga toog sa gàngu daay gi mu ne ko mën naa la ëpp loolu mu ne ko lu ëpp loolu mu bind ko leetar na ko yeb na zaati nitaaqayn moom ma ngi koy tagg ndax Asmaa bintu Abi Bakr ba yonentu kàddaayee ànd ak baayam Abu Bakr ba mu leen di yët lekk ak ndox takkaayam la dagg xotti ko ci digg bi takkee mbuus mii lekk di takkee mbuus mii ndox mi mu ne ko yeb na zaati nitaaqayn maa ngi gëñ ci yàlla ne lu ay pàkk ci suuf du ma jotaleeg yow mi nga xam ne sang nga di doomi sang maa ngi yaakaar ci yàlla kër goo xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf wasalaam kii war a fasam ba àgg ko fa fekk ko fa mu toog mu fóon ko donc man tam maa ngi gën ci yàlla ne sang nga doomi sang nga jullit nga parce que kuy saaga buur bu la ci tegal teraanga war ngaa xam ne buur koo nekk mu saaga la kon teraanga ji ki ko def ñun ñëpp la ko defal di ko yàlla ñu koy gërëm bu baax ñu koy sant kii yaramam futtante yal na ko yàlla saafara ci anam ak wér yàlla jóg ci jàmm da xew yi lépp soxla bu fi indi woon bu mu mën a doon bu naqari yàlla yal na ko yàlla fay ku dem yal na nga ñëw bu nga dem yal na la yàlla yóbbu ci jàmm ñu ngi séentu nawet yal na yàlla wàccee barke asamaan yal na génnee barke suuf yal na ñoo la boole ci ñi koy jëriñoo tey sant yàlla suñu réew yal na fi yàlla def jàmm ji nga xam ne jàmm la suñu réew yal na fi yàlla def jàmm ji nga xam ne jàmm la suñu réew yal na fi yàlla def jàmm ji nga xam ne jàmm la képp ku ñu bëgg a fitnaal ak koo mën a dox yal na yàlla dox suñu diggante ak yow ku ñu bëgg a noppal ak koo mën a dox loo néew néew doole yal na yàlla dimbale la yaa rabbi ya allah ñun ñii fi toog nii yal na ñu yàlla dimbale soxla yi indi woon fii ñun ci jotaay bii yal na ko yàlla faj ci kattanam yàlla mën na loolu yal na ko yàlla def ndaw si ñu muur mu yow ci kër gi yàlla buñ dajeeyaat mukk lu dul dañ koy tuddal doom wala ñu di ko déglu mu géewal ko mu taral Alxuraan di ko bàyyam taree yaa rabbi allah wala ñu toog fekkee yàlla may ko buy jigéen jëkkër buy góor jabar yàlla ñu yàlla defal loolu ñun ñëpp ñu fekkee ko Alaaji Baaba mu ne ñu ngi gërëm Cheikh Murabbiyam ñu Cerno Amat Njaay ñu taalib Baay bu baax taalib Cheikh Ibrahima Niass bu baax loo xam ne
lim doon bi muy ñëw ci Cheikh Ibrahima kenn waxu ko moom moo ko waxal boppam def ko cassette vidéo yóbbu ko ci benn télévision ñu diviser ko ñëpp ci daan ko kuy ne ci dara di ko nëbb xanaa la nga ne def laa neexut wala ëlluwoo ko taalibe bàyyi la nit ku baax la borom xam-xam la liggéey na ba retraité mu ngi yare ci yàlla ñi mu yar Alaaji Baaba mi ci la bokk mu ne mi ngi koy ñaanal yàlla moom it yal na yàlla yàggal taxawaayam yal na ko yàlla wattu ñi muy xamal yàlla nañ xam te buñ xamee yàlla nañ topp yàlla ngoog dafa dem Mauritanie loolu rek ko tere yow ci xew yi ndax la xew yi am nañ su ko Medina yéegoon kon tant bii duñ fi xaj tey ndax jëmm ji xew ne jaral nañu ko waaye nag fekk yoon jeexut waxu seen olof yi ñu ne mi ngi fi incha allah yàlla ngi fi ñi ngi fi ñi ngi ñaan yàlla nañu fi yàlla desal ba yeneen bis ñëw incha allahu taala dana gën a leer dana gën a neex dana gën a barke itam incha allahu taala lépp luñ foog ne ragal nañ ko ci fii yàlla buñ ko gis yaa rabbi yàlla yàlla buñ ko gis ci kër gii yàlla buñ ko gis ci benn kër ci dëkk bi yaa rabbi yàlla kër yëpp yàlla fa jàmm am yàlla fa njël am yàlla fa déggoo am yàlla fa dimbalante am yàlla jigéen ñi bëgg seen borom yi kër yàlla góor ñi bëgg seen i soxna yaa rabbi yàlla yàlla jox teraanga yuñ terale seen i jabar ak doom yi am ci ñoom loolu yëpp yàlla leen ko yàlla defal ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke mbooloo mi doomam mbooloo mi soxnaam ci barke jooy Badar ñooy Uhud ñooy Fathu Makka bay'atu Ridwan ci barke Makka Medina Baytul Maqdis barke El Hadj Abdoulaye Niass Al Kabir ci barke mbooloo mi ay doom ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ci barke moom mii toog ay baayam ak maamam liggéeyal nañ yàlla lu nekk ci kër Yoro defal nañ yàlla lu nekk ci jaar ko ci doomam yi defal nañ yàlla lu nekk jàmm yàlla yi leen yàlla boole tool te jaamuwuñu leen woon dañ leen doon defal rek ngir yàlla topp ci seen koom ngir yàlla mooy lii waa ji wax léegi taalibe Pape Diouf wax na ko léegi sëriñ ak taalibe Baye Niass dafa wax ne ñaar ñu ànd ci woon rek la ku fi dëkk bii biñ fiy ñëw laajte nañ bañ demee ba buntu Kees laajte nañ ñu ne ñu da ngeen di tàllal bu ngeen demee ba ca rond point ba ngeen jël seen loxo ndeyjoor am na station essence bu fa nekk ku ngeen ko laaj dana leen ko waxal bañ demee ba laajte bañ nañu yoon yii la dootu leen wàcc ëgg si nañ ci jàmm taalibe ak sëriñ loolu rek la lu leneen Baye Niass nag mu ne nit ñu bëri xàmmewuñ sëriñ ak taalibe xàmmewuñ mbuur ak dak Sénégal ñu bëri dañuy daggu waaye toppuñ ci sëriñ ku topp ci moom jikkoom la lay digal da nga topp yàlla da nga ragal yàlla da nga def ay ndigalam da nga bàyyi ay tereem waaye koo xam ne jullit nga te loolu neex ci xàq yàlla nga def ko te yaakaar ne sa sëriñ mën na ci yàlla dara yàlla amul kilifa saaru gàttan ci alquran ne ko ñëpp di jàng qul huwa allahu ahad allahu samad da ci yàlla teg lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad man aw ma nawle wattaxada allahu saaxibatan wala waladan soxlawu ma jabar aw ma doom ku ma ko jiiñ sax ma yóbbu la safara kon ñun ñëpp ay jaam lañu war a doon nañ ànd ak ñoo xam ne dañuy omat ci yàlla te nangul leen ko yal nañu yàlla defal loolu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jàng fatiha لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi